làmb moo ñu boole parce que wër na fu ne xas na ma wax na lu ne puus na ma ba ma sës combat bi taxaw na kon nag le 3 soreetul duñ def lu waajal rek. Modou Mbaye. waaw waruma ko fu nekk de daa dem ba xam ne moo fi sos rek moo tax mu jël bu ko jëlul du bëri. ah oui. moo fi sës. ma kii histoire la woon Modou Mbaye daa am ñu mu njëkk indi. waaw. xam nga histoire. waaw. daa am ñu mu njëkk indi. waaw. ma duma leen daan leen. moom mi. waaw. waaw. ma duma leen daan leen ne ko ñëwal ba léegi mu dem dugg ci kër gi ne du génnaat mu indiwaat keneen ma duma ko daan ko ma ne ko ñëwal mu ne du ñëw de après keneen ki moo ñëwaat ma duma ko daan ko léegi moom fu mu toll nii moom moo sës day ñëw day daanu rek. amoo. waaw moom kay xam nga Sénégal moo ñu seede ñëpp xam nañ ni moom ma wër moom a topp ba combat bi taxaw. loolu moom ñëpp xam nañ ko. mais su ma wax ji bëri non bëre. dafa lànk rek jàmbaar nañ benn rek boo waxee rek may bàyyi mu wax. vas-y. voilà loolu moom yaakaar naa ni ñëpp teg nañ seen bët. làmb ji taxaw na le 3 soreetul moom moo ne 30 secondes nañu Sénégal nag Sénégalais arbitré maa ngi xaar jour yi incha allah. li ma waxoon tey laa ko gën a mën a waxaat 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko mu ngi nii wala déggoo ma 30 secondes boo taxee ma duma la daan ko. tijjil ma micro Fadam ak Buur tijjil micro Fadam ak Buur. Franc 30 secondes nga ni. Modou Mbaye. waaw li ma waxoon démb. waaw barki démb ku ma yeesi lal moo xaar la ko. 30 secondes bu taxee boo taxee ma duma la daan la 30 secondes. hey le petit fils de Koutokou. Franc yaakaar naa ne loolu am na solo Modou Mbaye. Franc sama première question gis nga Eumeu Sène tey ni mu dugg ci làmb ji. ni mu ñëwee ci signature bi tey. nu mu la nee nga ne. ni mu ñëwee ci signature bi. waaw ñëw na teg ay pexe nga xam ne kii nii tey ji daa ñëw pour làmb ak yow. Eumeu Sène mi nga gis bokkut ak Eumeu Sène bi nga gisoon Casamance. lan ngay wax àdduna ci sa diggante ak Eumeu Sène mii ndax tey ji am na ci benn révélation bi mu jógee mi contre Sa Thiès ndax da ngay confirmer ne tey jii ki Eumeu Sène daan ak yow ndax benn la wala du benn. li may wax àdduna mooy lenn. mooy lan bu taxawee le soir du 3 août ma duma ko daan ko mu ngi nii. Franc lan nga bëgg Pikine. daan laa bëgg. Franc loolu nar a def Pikine. daan. lan moo tax choix bi nekk Pikine. non. Fadam. waaw bala 3. Franc loolu nar a waree le 3 lan nga bëgg a wane ci kaw. yow da ngaa tële mënoo bëre. waaw baax mënu ma bëre wan ma ko bu bës baa wan ma ko. le 3 am la koy bu bës baa di nga jooy ñibbi yow. Eumeu Sène. ama lan la. Eumeu Sène. Eumeu Sène. lan la sa diggante ak Franc. lan la quel est le problème. tooñ bu yàgg bi la. communication bu yàgg bi la. doo champion d'Afrique. maa la dàq bëre munoo bëre. lan la je vois damay gis sa regard. non man le 3 bi dafa ma neex. ndax lan. non le 3 bi dafa ma neex. nu mu la neexee. non nu muy jege si nii. damay gën a neex. mais ndax lan. waaw dama xam ni coow li léegi mu jeex. Eumeu Sène yaakaar naa ne nga déggee champion boo xam ne nii. Fadame ñëwal coow li buy jeex. waaw day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. coow li buy jeex ak i jooy lay àndal ay rongaño mooy tuur mu ñibbi. yow nga jooyloo Eumeu Sène. kii dama koy jooyloo. yow nga jooyloo Eumeu Sène mi. bala 3 yow di nga ci xam. Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo 2 fois Eumeu Sène ko daan. buur. le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan. buur man maay bëre. yow yaay bëre man maay bëre ak moom. nekkatoo le premier ministre. bala 3 buy ma rek bala 3 ay jooy lay ànd ak ñibbi moo ngi ay mboqam. buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi day fàtte daalam ci biir stade bi. ndax lan. baax na ba le jour si. da koy duma. yàlla baax na. kii daa mun duma kii kan la fi duma. buur. wax ma ku mu fi duma. Sa Thiès barki dem moo Ndiaye. keroog bu muy bëre ak sama père Khadim Ndiaye. ngelaw bee ko laal suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi mu naan ay. ñu naan dañoo abandonné combat. yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye. waaw keroog muy bëre sama père Khadim Ndiaye. ñëwal loxo bee dem. loxo Khadim Ndiaye bee ne nii. waaw ñu naan dañuy abandonné combat bi. Eumeu Sène. mu naan dafi duma kenn kii nga muy duma. man bul ma xoolee foofu xoolee sama combat Gris Bordeaux. damaa xëy at mi du taf seen. waaw léegi combat Khadim Ndiaye foo ko bàyyi. waaw. fii la bëre ak Zallo ñaata yoon la bëre ñaata minute la bëre Zallo te boobu Zallo mag la yaa may dégg boobu Zallo mag la mu nekk ci. Zallo champion la de. non loolu kenn waxatu ko Zallo champion mag la respect à Zallo
mais boobu Zallo âge yi seen âge yi tolloowul moom foofu mu tolloon di bëre Zallo man foofu laa toll di bëre yow te dinaa la ko wan nag du ma bëre yow loolu. Eumeu Sène. waaw. ngay bëre ak adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. ngay bëre ak adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène ñi nga daan ci làmb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw te Franc mi mës a déglu benn champion ci biir géew. kii du ñëw sama kaw. lu tax am Franc du ñëw ci sa kaw. du ñëw sama kaw. Franc wuyu kii wu leer. waaw kii ay waxu kaso lay wax rek ay waxu ay kii day coxoraan xelam. lu tax. équipe buy gagné kenn du ko changé. on change pas une équipe qui gagne. non. Franc jàkkaarloog Eumeu Sène nga wax ko loolu. waxal ak équipe buy moom gagné kenn du ko changé. ki doon ñëw mooy ñëwaat te damay ñëw dal sa kaw. baax na. la ilaha illallah. am na solo waay dañuy waxtaan baax na. bu dee kër séeréer yi bu ñuy waxtaan dañuy tax micro dina leer. suuf rek mbay loolu neex na. Eumeu Sène. Mamadou tiit naa. xale bi ngay dajeel. dafa def lu jafe ci Pikine. waa gars yi s'il vous plaît waa wuy leen Eumeu Sène mu ne ngeen déglu. xale bi ngay bëre. dafa def lu jafe ci Pikine. dafa dugg Pikine daan fa ay mbër te dama laa seetaan ci sa carrière mbër mu dugg Pikine def fa mbir. la ilaha. waaw. Modou Mbaye sama yaram daw na tey. Sàppale man damaa tiit. wuy ma. oh maa ngi waa jooy. gars yi wuy leen ma fii. xale bi. dafa am lu mu def Pikine. te ci sa carrière. waa gars yi s'il vous plaît waay nag on est à la télévision. non lii wateewul si moom. ma ñëwaat. xale bi daa ravagé Pikine. te dama laa seetaan ñi dugg Pikine ñëpp. daje ak yow. léegi kii ak li mu def Pikine. kii le 3 la gëj a dugg Pikine. ah. la ilaha. Eumeu le 3 la gëj a dugg Pikine ci. waaw. maa la ko wax. oh. mu ne dootoo dugg ci Pikine sa ñëw Pikine jeex. waaw ba le 3 rek. ah. ba le 3 rek ba le 3 yaagatul le 3 Eumeu Sène. waaw. Eumeu Sène. Franc jug na sa kanam léegi taxaw. waaw. li nga gis loo ma ci wax. ah. li nga gis. taxaw sa kanam. waa entraîné na nag. entraîné na. waa xale la am na doole. xale la am na doole. waaw xale la am na doole. ah. mbokk yi wax ba léegi de.